asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. mbokki jullit yi, seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Dakar Géejawaay moo leen di nuyu di ñaan yal na yàlla dolli jàmm. alhamdulillahi rabbil alamin. yal na yàlla defal ñu fan wu gudd ànd ak jàmm yàlla gu ñu nangu. ñu fas yéene dellusiwaat ni ñu ko baaxoo, lu xew rek ñu wax ci lañ ca xam ñu dëppoo nag islaam. incha allah tey jii ñu bëgg a waxtaan ci wàllu tamxarit. tamxarit mbir la moo xam ni moom itam du lu bees, te islaam dafa koy màggal jox ko cër bu mat sëkk. su ko defee moo bokk ci xeeti jaamu yàlla yi nga xam ni du farata, sunna la, waaye dafay sunna su am solo suñu yàgg màggal. loolu moo tax nag ñu bëgg cee def ay waxtaan, ndax tamxarit mbir la moo xam ni lu am daraja la ci biir islaam. ñu koy def ci weer wi wax weeru muharram. weeru muharram nag moom la ñuy wax weeru tamxarit, mooy weer wi topp ci weeru tabaski. ci fukkeelu fan ba nag moom la ñu tuddee tamxarit, muy yawma xasora. yawma xasora mooy fukkeelu fan ci bisu tamxarit. mu am daraja bu rëy bu toll ne at mi ci lay tàmbali. at mi ñu tuddee atu jullit, donte at yi ñëpp ko bokk, waaye ñu tuddee ko ci limu jullit. tamxarit maanaam at mi ci bis boobu lay tàmbali. weer wi teroo ba am fukki fan te fukkeelu fan ba moom la ñuy wax tamxarit ci la at mi weesu jeex. at mi jublu si nag war a dugg si mu toll ak fukkeelu fan ci weeru tamxarit. kon lu toll ne at nga xam ne fukki weer la ak ñaar, ñun ni bis bii ci la at mi tàmbali ak li at moomu dëgmal ni mu toll, kenn xamul nu mu toll. mi ngi mel ne ñu ni bët set na rek ñu fas yéenee dëgmal bisub lëm bi jant bi fenke ba muy so. muy bisub lëm ni mu réy ci nit, nga xam ne bii bis boobu yaa ngi ci engagé lu nekk. diggante fii bët di sete ba jant yi so lu nekk xeeñ na fi, dugg ci ay yëngatu yu kenn xamul nu mu toll. moo tax nag ñu war koo préparel ay ñaan yu dul jeex, ay julli yu dul jeex, yëpp jublu ci rek yàlla lewetal at mi, jàmmal ko, woomal ko. moo tax nag ñi ciy def ay sarax yu bare, di ci def ay naafile yu bare, di ci woor googu nag moo ci gën a siiw. woor gi dafa cee gën a siiw, waaye yiñ ci war a def ci yu baax kenn xamul nu mu toll. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu daata ñëw ci kaw jamono fekkoon na banu Israil di woor yawma asora, di ko màggal lool nag, fonk ko lool. Quraysh it ci jamono jaahiliya, maanaam bi ñu duggagul ci islam, ñoom itam dañu doon woor maanaam yawma asora muy tamxarit, ñoom itam di ko màggal lool. bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee Medina nag, jóge Màkka ñëw Medina, ñu farataal ci moom Ramadan muy weeru koor. léegi nag yàlla def Ramadan moom nekk farata. bi Ramadan nekkee farata nag, ñuy woor weeru koor mu nekk farata. yow ma asora boobu nag moom ñu wéy di ko woor, ndax yonent bi moo tax ñu wéy di ko woor. wéy di ko woor gi mooy yonent bi ñëwee fekk waa Màkka banu Israel di ko woor ak Quraysh ci jaahiliya, yonent bi itam moom dafa ko doon woor ba noppi digle ñu di ko woor. bi ñu farataalee weeru koor nag la daal di tànn koor mu nekk farata ci ndigalu yàlla. léegi nag maanaam ñu continuer nag di woor xasora, di ko màggal ndax daraja ji ko yàlla jox. kooram nag li ci nekk ci ay ngëneel danañ ci ñëw incha allah. li tax ñu tudd ko yawma asora nag ñaari anam la. bu njëkk bi mooy fukkeelu fan la ci bisu
tamxarit maanaam ci weeru tamxarit. xasora muy tekki fukkeel xasora mooy fukkeelu fan la ci maanaam weer wi. beneen bi ci des itam fukki mbir dafa cee am yoo xam ne bii yonent bi ci nekk defal nañ ko ca teraanga joo xam ne bii maanaam ci giiru dund musul am teraanga ju toll noonu. kon fukki yonent yooyu nga xam ne yonent bi ci nekk defal nañ ko ci daraja ju rëy ak may gu rëy tax nañu tudd ko itam xasora muy fukki may yooyu nga xam ne amandoo na ci. kon yow ma xasora bis la boo xam ne li mu tënk dafa bare na moo tax ay ngëneelam nag kenn xamul nu mu toll. kooku nag du yow ma xasora rek mbooleem xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne daje naat xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam muy farata muy sunna muy ngëneel yëpp nag xeetu jaamu yàlla boo ci mën a tudd rek moo xam ci jëf la wala ci wax promotion la yëpp promotion la yonent yàlla Muhammad xeetam wi seen jaamu yàlla yëpp promotion la. moo tax li leen yàlla may ko wenn xeet li waral lépp nekk promotion nag mooy xeetu Seydina Muhammad dañoo gàtt fan seen fan guddul. xeet yu jëkkee da nga caan gis ku dund 2 téeméeri at 3 téeméeri at ba junniy at. xeet wi nag ku ci am téeméeri at ñu ne ko gudd fan la. xeetu Seydina Muhammad ku ci am téeméeri at ñu ne ko gudd fan la. te téeméeri at ci at yu jëkk yi ci xeet yu jëkk yi du woon dara. seen fan gàtt na ba noppi nit ñu mën a tooñ lañu dañoo mën a tooñ ngeen jégal mi ci kàddu gi. nit ki su fekkee dafa mën a tooñ te fanam gàtt te mu bëgg a dem àjjana bu ko yàlla dimbalewul du baax. daa yàlla xam na lépp mu dimbalee leen ci kaw jox leen ki gën ci sang yi muy Seydina Muhammad boobu rek doon na sëkk. ñaareele ko seen jaamu yàlla yëpp nag laa la wax amul aji màkk amul julli amul lépp loo def rek ci xeetu jaamu yàlla yi promotion dafa fekk ni nag promotion yi dañuy ëppante ba nga yaakaar ni du promotion waaye moom lépp loo def benn rek dañ la ko fulande mooy promotion mooy buñaa dafa am nag ci xeeti jaamu yàlla yi 100% am 200% am 500% yooyu yëpp ci ay promotion la ba 1000% ba lu ko ëpp sax 1,000,000% sax am na ci xeetu jaamu yàlla yi. jaamu yàlla yooyu nag 100% yooyu ñu tegalante ak 200% ba jëm kaw mi ngi aju ci kaw jaamu yàlla ga bis bañ ko def wala waxtu bañ ko def wala barab bañ ko defee yooyu mooy tax nag promotion yi di ëppante waaye jaamu yàlla gu amul promotion ci xeetu Seydina Muhammad amul sabab ba nag wax nañu leen ko ku yàlla defal cër bu mel noonu nag war ngaa bàyyi xel sa bopp yàlla xam na ko. su ko defee nag maanaam fukki yonent yi nga xam ni kenn ku ci nekk yàlla dafa ko defal may gu rëy bokk na ci maanaam Seydina Adama nga xam ne mooy abul basar moo jur mbindeef yi ci la ko yàlla tànn wax nañu ci la ko yàlla bind. bu ñaareel ba mooy ci la yàlla yëkkati yonent yàlla Idris ba mu jagoo wa rafa'naahu makaanan aliyyan yii yëpp nag dañ koo tënk rek waaye ku ci nekk maanaam fa may nga jaar lépp mënuñu wax sa asakaam. bu ñetteel ba mooy ci la yàlla taxawal maanaam gaalu Seydina Nuux ga ci jóodi maanaam yonent yàlla Nuux bi nga xamee ni bii mbëndam ma am na gaal ga nekk ci kaw ndox adduna bi yëpp fees ak ndox wala li ci gën a bare gaal googa ma nga sere maanaam ma nga taxawee mu ngi taxaw ci bisu xaasora ci la yàlla yëkkati la Seydina Ayuba loram wat mooy feebaram ba nga xam ne jaaxaloon na ñëpp bañ def woon dootul wér ci la ko yàlla wéral. ci la yàlla ji génnee Seydina Yunus alayhi salaatu wasalaam ci biiru jën wa ko wan noonu ci la yàlla boole diggante Seydina Yusufa ak diggante Seydina Yaquba ba ñu tàggale ko lu yàgg te Seydina Yusufa di baayu Seydina Yaquba te ay doom baayam dugaloon ko ci mbënd ga ba mu tëj dugg ci kaso bi ci diggante bi lu bare barale xisa bu guddi la waaye lu ci mën a am Yusufa ak gisanteem digganteem ak doom jooju du diggante ak baayam boobu di Yaquba mi ngi am ci bisu xasora wax nañu ni ci la mu juróom-ñaareel bi mooy ci la yent yàlla Isa ibn Maryama juddu. juróom-ñetteel bi mooy ci la yàlla jàpp Sidna Ibrahima xarit mi yàlla ni jàpp na Ibrahima mu nekk sama xarit. juróom-ñeenteel ba mooy ci la yàlla
delloo Seydina Suleymaan nguuram ga ci la ko joxoon nguur gu jëkk ba mu ñàkkee nguur ga it ci di xise bu gudd ci la ko yàlla delluwaat nguur ga fukkeel ba mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci lañu ko maanaam may suñu maam Xadijatu wala suñu yaay Xadijatu bintu Xoylid maanaam denc gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam denc Xadijatu bintu Xoylid moom itam mi nga am ci bisu Ashura kon li mu tënk ci ay ngëneel bare na su ko defee nag woor ko dañ koy digle ngëneel yu bare yoo xam ne wax ko du fi xej waaye ñu tënk ci ñaar rek wa ñett muy képp koo xam ni yàlla dana ko yàlla maanaam képp ku woor bisu Ashura képp ku ko woor maanaam yàlla dana ko bindal tuyaabay junni aji màkk ak junni umra loolu rek doyoon na bu ñaareel bi yàlla dana araamal yaramam ci safara ak lu dul lii nag ci ay ngëneel yoo xam ne jagle nañ ko yow ma Ashura su ko defee nag képp koo xam ni jàng na ci bisu Ashura qul huwallaahu ahadun ba saar wa jeex benn bu nekk nag dafay ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim qul huwallaahu ahadun ba saar wa jeex nga jàng ko junni yoon ci bisu Ashura kooku nag su fekkee ni bii da nga ko jàng ci guddi gi baax na nekk ñu ni suba mooy tam xarit nekk bis boobu nga xam ne ci nit ñi reer tam xarit yi kooku mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi fukkeel bi muy juróom-ñeenteelu fan ba ca ngoon bu la neexee nga jàng lixlaas yooyu mooy qul huwallaahu ahadun junni yoon soo ko mënul nag bu bët seetee ci bisu fukkeel bi ba jantoy so foo ko mën a nga def ko waaye kooku moom fi daaw la ci lépp nag ci ay bàkkaar ak ay feebar ak ñàkk ak jafe-jafe adduna yëpp fukki junni ixlaas yooyu moom dong nag doyoon na bu naan ñaan tam xarit lu am solo la waaye daanaka ko képp koo xam ne jàng na junni ixlaas te benn bu nekk ànd ak bisimillahi rahmaani rahim yi kooku dëgg doy na ñaanu tam xarit lamb na lépp mboolem xeeti ñaan yooyu nag képp ku koy def da koy yéene ak kooku nag xeeti jàmm yàlla yëpp la jàmm yàlla bu mu mën doon dafa daa ànd ak yéene ci boppam yéene ci njabootam yéene ci jullit yëpp képp koo xam ne bii nag jàng na junniy lixlaas yooyu te sellal ko daanaka mën naa wax ne addunaam lim ci am xamul nu mu toll su ko defee nag ñu bàyyi xel ni dafa bare yoo xam ne moom dañ koo sopp maanaam ci yow ma Ashura bokk na ci yooyu maanaam nit ki suural njabootam ci lekk goo xam ne gu neex lay doon bis bu guddi googu mu soppi reeram def ko reer yu neex yu bare mag ñi sax dañ ci daan nax gone yi ak mag ñi nga xam ne xamuñu dégguñu wala dëgg-dëgg buñ masaan togg ñaam yi nga xam ne bi dañuy soppi seen cin da ngay dégg bu ñuy lekk ñu naan leen bu ñu lekk leen bu baax ku ci reggul tey bala ngaa regg diwen ku ci reggul tey guddi gi nii bala ngaa regg ci diwen su ko defee nag da ngay gis xale yi dañuy lekk ba sonn te fekk xamuñu ni diwen mooy bu subaa bu bët seetee rek mooy diwen si guddi googu reer yi ci la at mu jëkk mi jeex at mi nga xam ne bii mooy dugg si bu bët seetee rek muy bis yooyu nga xam ne ci la ñuy sopp koor geeg yooyu muy bët seetu maanaam yow ma Ashura ci la at mu jëkk muy tàmbali su ko defee mooy ci déwén sa ñu naan leen nag ku ci reggul nii bala ngaa reggati déwén te fekk déwén mooy suba rek su ko defee bokk na it yiñ ci sopp siyaare ji boroom xam-xam sopp nañ ci it lelle ay we sopp nañ ci it raay boppi njirim ba noppi nag jox ko dara sopp nañ ci it cangaay loolu na wax nañ ci lu bare waxam def lu xeej sopp nañ ci it tusngalu kooku moom dafa baax sax ci ay bët sopp nañ ci it maanaam seeti ku feebar sopp nañ ko naka jekk waaye nag seetu ko ci bisu maanaam tamxarit bokk na ci mi ngi mel nii rek bokk na ci daanaka feebar rek seeti nit ñoo xam ne dañ leen tëj ci kaso bi nga dem siyaare ji leen wala siyaare ji ay armeel dem si ñaanal mbokk ya fa nekk yooyu yëpp sopp nañ ko ci bisu tamxarit boo gisee nag yàlla defal ñu promotion bu toll nii ñun boo dee gëm ne war nañoo góorgóorlu yàlla dafa ñoo tagg woo xam ne defaluñu yàlla lu toll noonu defaluñu yàlla lu ko toll yàlla xam na ko ndax yàlla dafa ne kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas ba aaya ba jeex léegi yéen a gën ci xeet yi xam nga dëgg ku toll ni lu toll ne xeet yi kenn xamul nu mu toll yàlla ni yéen a gën ci xeet yi kooku ñu mëntuñoo fay yàlla
gën googu ñu gën ci xeet yi nag te yàlla wax ko wane na ko bi mooy maanaam suñu yonent moo gën ci yonent yi wala bu di kuwaat suñuy jaamu yàlla lépp promotion la kooku nag ba yàlla ne yéen a gën ci xeet yi te bu mu tànnee mbindeef yëpp mu tànn ci nit ni wala xat karam naa ba ne aadama ni teral naa nit te yeneen mbindeef yi nekk fi wala bu di kuwaat ci biir nit yonent yi ñu indi ñu jox la yonent bi gën ci yonent yi ba noppi bu rabatu ko nag wane ko ne nag yéen kuntum xayru ummatin dëgg ñun yaa gàcce nga laama yàlla deseetuñu dara kon nag ñu leen di gën a góorgóorlu delloo suñu bopp ci yàlla te bis boobu nag bu ñëwee ku ci mën a woor nga xam ne amul ngànt na nga ko woor xeetu koor yi nag dafa bare ba gisee yàlla ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaam ba aaya ba jeex dafa wax ni dogal naa ci yéen koor yi du ramadan rek de siyaam la wax waxul sawmu mooy koor benn koor siyaam nag mooy ay koor yooyu nag séddal nañ ko ba mu mat maanaam ay xaaj ndax ñeenti xaaj lañ ko def boo demee ci Ibnu Joosi moom jëlee na ci borom xam-xam yëpp maanaam ba xaaj yoo xam ne bii dañ koor gu nekk farata ak koor gu nekk sunna ak koor gu ñu sib ak koor gu araam yooyu yëpp indi na ko maanaam teqantal ko def fi lu xej bu ko defee nag muy xeeti koor yooyu nag xasora ci la bokk yi nga xam ne bii sunna la ndax xasora sunna la su ko defee nag ñu bàyyi xel ni kon xasora mbir mu dëgër la ci luy taxawal islam beneen bi ci des maanaam ñu koy tëjee waxtaan wi incha allahu yàlla nañu ko yàlla defal muy kaaraange baat bi ñuy wax bisimillahi rahmaani rahim nga xam ne bii daanaka ismilahil asam la ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ndax doy na ci ni maanaam am na doole rek mooy alxuraan téeméeri saar la ak fukk ak ñeent saar bu nekk bisimillahi rahmaani rahim moo ko tàmbali loolu rek doy na sëkk ci misaal lan mooy bisimillahi rahmaani rahim léegi nag képp koo xam ne bii moom ci boppam la wala mu yor njaboot moo xam ay soxna la wala ay doom bisu tam xarit bi mooy bis boobu maanaam bis bi nga xamee ne bii reer nañu reere bu bët set muy bisu fukkeel boobu nga bind bisimillahi rahmaani rahim loo ko mën a bind nag te mbind moo mën a yàgg rek baax na bu dee daa moo gën ndax mooy cosaan bu fekkee ni amoo ko nag bu dee big faussé wala benn xeetu bi wala loo xam ne mën nga ko bind rek mbind mu mën a yàgg baax na bisimillahi rahmaani rahim boobu amul lim waaye booy bind bisimillahi rahmaani rahim xaraf yi mën a yaatu da nga koy yaatal nekk da ngay miimu bismi da nga koy yaatal xëwu laahi gi da nga koy yaatal miimu rahmaan yi nga yaatal ko miimu rahim yi nga yaatal ko yooyu bu ci nekk nag tur lañ ciy bind ngir mu wattu borom tur woo ci kàttanu yàlla ba dara du ko gàllankoor ci at moomu lu am solo nag su ko defee nag soo ko bindee noonu yaatal araf yi nga turu araf bu nekk nga def ca benn tur am ci benn araf bu ñu boole ñaari tur sa tur nga def ko ca maanaam arafu jëkk muy miim gi kenn koo ci bëgg a booy nag moo xam say soxna la wala say doom rahmaan yi nga def ci wenn tur laahi googu nga def ci wenn tur rahim nga def ci wenn tur bañu bolante maanaam ay tur bu bisimilah rahmaan rahim bu jeexee nga bindaat beneen bisimilah rahmaan rahim ci suufam wala nga toftale ko bu dee kër yu yaatu lu ci mën a am rek bisimilah rahmaan rahim yi araf bu nekk wenn tur ciy nekk nga dugal ni sa njaboot yëpp nga dugal leen ci ay njaboot bu nekk nga dugal ko ci benn araf tur bu nekk nga dugal ko ci benn araf bu dee ay soxna nga yor soxna si nga def ko ci benn araf bu dee seen ndey ak sa baay ñu ngi dund kenn ku ne nga defal ko xarafu boppam lim yi nag amul juyaloo naan kii mooy jëkk ak kii mooy mujj yow rek yow sa bopp daal yaa war a nekk ci miiw bismillah bi bismi gi ci des ñëpp nag kenn ku nekk ci benn xaraf kayit woowu da nga koy lem rek nga denc ko ci sa biir bagage kayit wu nekk nag at mu nekk nag mën ngaa def kayit woowu rek nga di ko denc bu doon mat ay millions yi kayit it jar na lu ko ëpp waaye kayit yooyu féeg yaa ngi ko denc rek yàlla dafa leen di aar ci ay gàllankoor di leen aar ci yu bare surtout nag jamono yi ñu toll ni rajax ji bare ci jamono ji léegi nga xam ne bii képp kuy génn fitam du dal ku tëdd sax ci lalam fitam du dal lépp loo yaakaar ci kaaraange rek war nga koy def waaye bisimilah rahmaani rahim anam gi ñu wax nii jox nañu leen ko ci jëlee ko ci ndigalu mag ñi yàlla na yàlla def ci barke képp ku jëfandikoo incha allahu da nga aar sa bopp aar sa njaboot ci kàttanu yàlla ci barke bisimilah rahmaani rahim kon seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Guédiawaye marché bu bees moo doon dafa yéen waxtaan di leen wax kullu aamin wa antum bil xayri allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima